أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والشعب ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بصلاة عليه سائدا بسالك حلاه ثم إلينا وجعل خطابا تكرما وأنفسا أتابا وسكل بي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا فتل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا barkeb Cheikh Ahmadul Khadim borom Touba yaakaar jaam yi tey ëllëg jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall da Baal Mouridina mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi seetaan site bi di Sekhawgui TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér naka noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Mbenda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liñ yéenee liggéeyal seen ñaari maam ya ñu defe ko niñ ko bëggee naka noonu ñoo ngi ziare mboolem ñi topp ci émission bi di sëriñ bi ak xasida yi di leen wax ne ku ci nekk daal fa nga nekk di ñu bàyyi xel ñoo ngi lay jox loxo di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di ñaan ki nga xamante ne moom rek am jàmm ndokum jàmmal nga am jàmm yàlla nañu boole defal ñu jàmm ci barke borom Tuubaa xasida yi waaw ñu ngi tolloon nag ci li nga xamante ne mooy ubbiteeg émission bi di sëriñ bi ak xasida yi nga xam ne sëriñ bi moom léppam rek ci biir xasida yi la nekk ndax mbooleem li mu wax ak mbooleem fu mu jaar ak mbooleem lu mu mas a def sëriñ bi bind na ko ci biir xasida yi kon dafay mel ne mooy ay tànkam te ay tànkam moom boo ci toppee bu yàggee di nga gis lu bokk ca jëmm ji waaye nag jëmmi borom Tuubaa ji ku ne xam na ne mooy xasidaam yi ndax mbooleem comme ni ma ko waxoon ci bee jàll mbooleem li mu def mbooleem li mu wax yëpp waxul ne benn la ci ay karaama li mu wax ne daal mooy ay karaama mooy xattu yet yi mooy karaamati xattu yet yi kon dafay mel ne rek lépp lu mu def wala fépp fu mas a jaar li muy garaaw julli géej yëpp waaye yooyu yëpp rek maanaam jaamu yàlla la jublu woon waaye xasida yi moom mooy ay karaama moo tax doole ji kenn mënu ko xam bu ko defee xëy na dañ ci comp tuuti rek comme niñ ko naan defee ndax sëriñ bi géej la te ñun daanaka ay kaasi 8 lañ yor te kaasi 8 bi ñu yor mënuñu koo tax ba mu fees kon dañ ciy barkeelu liñ ci mën a am rek li ci des maanaam mu tisaaroo ci mboolem mbokku taalibe yi ndax damay wax ne wenn bayitam rek mën naa lijjanti waa àdduna yëpp ndax moom ko tedd ki day dem na ba ci képp koo xamante ni maanaam bëggoo li mu bëgg moom borom Tuubaa mënoo koo jublu ndax moom moo waxal boppam ne suñ borom màbb na koo xamante ni màbb na nit di ma jublu te bëggul li ma bëgg sëñ Tuubaa moo wax loolu moo ne hadama an yaxsidani man laa yurid siwaan muraadi rabbuna al fardil murid nee na suñ borom màbbal na ko képp koo xam ne bëggoo li mu bëgg nga koy jublu kon daa mel ni moom ak bëgg rek te moom bëgg gi ñu ko war a bëgg rek loolu moo am solo ci ñun bu ko defee moom borom Tuubaa mooy ki nga xamante ni moom rek la léppam rafet moom rek la léppam set moom rek moo amul benn taas moo tax may wax ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a jug ngir tilimal ku tedd ki di borom Tuubaa da nga toog fa nga toog am gàcce wala nga wax ba yeew sa bopp wala ñëpp xeeb la te yaa ko yóbbe sa bopp ngir ki nga bëgg a taqal suñ borom da koo dugalul kenn di ko mën a taqal ndax wax na ne képp ku ma song suñ borom subhaanahu wa taala nga song wax na ne biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaximul baarisa man kon moom ku ko song rek yàlla suñ borom nga song moom borom Tuubaa mu waxalaat boppam ne salli salaatan baatini tujammilu wa saahiri wa niyati tukammilu waxal na boppam ne suñ borom subhaanahu wa taala day seetal na sama lépp sama baatin suñ borom rafetal na ko sama saahir ak sama yéene suñ borom mottali na ma ko kon dafay mel ne moom moo matal léppam muy àdduna di àllaaxira moo tax suñ Bay Jaxate wax ko ne ku dul yow bu wet gee setee gee tilim bu wet gee jotee sa këyit gee du jot daal di wax ne sa wet yëpp a jot yow sa wet yëpp set yow sa wet yëpp a jot
bégal baarakallahu samkem amul kon sëñ Tuubaa rek mooy ki nga xamante ne moom la léppam set moom la léppam jot ku dul moom nag boo ko solalee mbubum borom Tuubaa koo ko mën di solal ku dul moom da koy ëpp day sëmbaxtal ci moom te moom mbub moo ko solal mu dul mbubam day cëkk wala mu manqué kon moom borom Tuubaa moom rek la léppam mat bu ko defee bi mu fiy ñëw it moom ko tedd ki di borom Tuubaa bi mu fiy ñëw dafa fekk Iblis taxawal fi bu doon li ñuy misaal la dañ naan Iblis daa taxawal fii benn immeuble bi Iblis taxawal mooy tabaxub fenn la fi taxawal mooy li mu fekk comme bi muy ñëw caaxaan yi amoon ci dëkk bi rayante ceddo yi yu mel noonu nga xam ne lépp mbirum seytaan la mbirum àdduna sëriñ bi wax ne bi ma ñëwee dama fay fekk loolu ma màbbu ay fen li nga xam ne ay neen ba mu dem ma daal dafay taxawal dëgg waaye nag dafa wax ne xaddamtu baati leen bi xaqi fa sax waaye dëgg nag laa ko màbbe damaa jël dëgg màbbe ko ay fen waaye nag wali ilaahi ka sa sax yi dox daal di wax ne nag suñ borom subhaanahu wa taala rek ci moom ma mandal ca kaasi góor yàlla kon dafay mel ne moom borom Tuubaa moom moo tax nag bi ko suñ borom defalee loolu ba pare nag mu daal di wax ne nag malaktu rabbi maaliki kulliyati daal di wax ne nag jël naa sa lépp nag moomale ko suñ borom jébbal ko maa kulliyati nag bu ko waxee mooy lépp nga ci biir xaali loxoo kaxamali waniyati daal di wax ne samay xaal sama jëf ak sama yéene kon borom Tuubaa léppam rek delloo na ko ci waaye nag da caa tànn radatu billaahi wa bi rasuli man xaalafoon xaq wa niltu suuli daal di wax ne daal képp koo xamante ne wuutee nga ak li rasulillahi indi na nga leer nañ ne wuutee nga ak dëgg waaye nag mu daal di wax daa cee tegaan nag lillahi rabbi abadan kulliyati jahala mislal anbiya iniyati daal di wax ne nag ñeel na suñ borom day mi nga xamante ne moom sama lépp suñ borom subhaanahu wa taala bi nga xam moom sama lépp de moo def sama yéene mu tolloog mbooleem yénente yi nga xam ne yéene yi borom Tuubaa moo yénente yëpp ñoo tolloo loolu nag borom Tuubaa moo ko wax loolu moo tax nag mu waxal ne asada moo tax mu wax ne nag suñ borom subhaanahu wa taala day sama xarit la sama soppe la te daa taxaw ca kanamu jundi lay xaali bii ne di leen wax ne di leen seedooloo ne Ahmadou Bamba mii saab xarit la sa soppe la borom Tuubaa waxal bopp ne asada rabbi jundahu wa xisbahu bi annani xillun wa hibbun hindahu daal di wax ne suñ borom seedeel na ca kanamu jundi lay xaali bii ne daan ne day Ahmadou Bamba mii day saab xarit la saab soppe la moo tax nag daanaka ñun ñi nga xamante ne ñoo ko topp te gëm ko te yaakaar ko waruñoo deltu ginnaaw waruñoo ragal ndax suñ Tuubaa nee na suñ borom subhaanahu wa taala ci diggante asas ak balsas ci la nangu samay xasaayit màggal ko daal di wax ne suñ bi daal di wax ne min asasin li balsasin xabilta xasaayidi kama laha bajjalta daal di wax ne suñ borom subhaanahu wa taala day ci diggante asas ak balsas ci la jël samay xasida nangu ko daal di koy màggal waaye nag comme yàlla na màggal na ko nag gaa yi nag ñi naan sunna dañ naan fu yonente bi nekk waaye nag mu daal di waxaat ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam di màggal na samay xasida daal di wax ne yaa rabbana salli ala man kasali xat xasala muhammadin man bajjala xasaidi wasallimi kon moom borom Tuubaa dafa mel ne léppam leeral na ko moo tax nag xasida yi moo yonente yi ñoo tolloo loolu nag ñi ko mën a dégg mooy ñun ñi ko gëm te yaakaar ko ñoo ko mën a dégg ndax fa mu dem ba mën a wax loolu moom moo fa dem moo tax moo ne ijal kitaabati ka kullu mursali borom Tuubaa suñ borom lay waxal nga xam ne moom buy wax rek dof ñi dañ ciy génn ndax Sëñ Tuubaa ne képp kuy werante li mu am na ngeen mën a waat ci yàlla ne amut ak wilaaya waaw na ngeen mën a waat ne képp ku ngeen gis muy werante borom Tuubaa nii laa du nii na ngeen xam ne amut ak wilaaya ca suñ borom nga xam ne loolu moom ci lu leer nañ ñi la ko borom Tuubaa binde nga xam ne ijal kitaabati ka kullu mursali bu ko borom Tuubaa waxee mooy su dane suñu borom na nga defee sama téere yi mu tolleeg mboolem yonente yi ka kullu mursal li wax waaye nag la ci gën a garaaw nag mooy yonente yi bu leen suñu borom di fay day fay kii bañ mat ba yonente yëpp mat waaye Sëñ Tuubaa nee na nag yonente yi nag la leen suñu borom di fayee ñoom ñëpp boobalee lan leen di fayee mooy génn fay ak Sëñ Tuubaa mu daal di wax ne yaa ma wahabtali ujóora rusuli nga xam ne mbooleem la mu fayee yonente yi moom la jël fay ko mel na borom Tuubaa kon dafay mel ni moom
léppam mat na te léppam leer na. bu ko defee nag ñun tamit ñun taalibe yi ñu war a am nuñ ko jàppewaat am nañu war a defaat xasida yi ndax bu njëkkoon mag ñi dañoo xamoon bu ñu daan def dara wala ñuy comme ñuy sanc kër wala ñuy def dara dañuy bind xul walaahu saat gi nekk ci samat gi fi lañ daan jël denc fi liñ bëgg a denc lu mel ni tur wala yu mel noonu wala kër wala yu mel noonu ñu denc ko fi daal di wax ne suñu borom maa ngi lay dénk lii nga defal ma ko ci saadu samat Sëñ Tuubaa nag saadu samat googu la wax suñu borom ne ko ihfas mataahiya wa ahli wal walad wadiyatan indaka fi saadi samat daal di wax suñu borom ne ko na nga ma wattul mbooleem bagage bu ma am nga xam ne dégg nga Sëñ Tuubaa ni mu waxee mbooleem bagage bu mu am moom borom Tuubaa la wax suñu borom ne ko nag ma ko wattul daal ne ko nag ma wattul sama ñoñ waaye nag ndinkaan laa la ko def nag wadiyatan indaka waaye nag bu ma la ko dégg pare nag ma ko dugalal fii saadi samat kon mooy saadu samat googu mag ñi daan def bu njëkk nga xam ne dañ ko daan tàmbale lu ñu daan tàmbali moo tax nag ba mu ko amee pare nag mu wax ne na nga def sama xaside yi mu mel ne jaas yi góor yàlla doon xeexee ci xare góor yàlla nag bu ko waxee muhaajiroon wal ansaar la ci muhaajiroon wal ansaar la ci jublu te muhaajiroon wal ansaar ñoo ëpp doole ci lislaam Sëñ Tuubaa wax ne nga xam ne jéggi na fi ñii ñëpp naan ay sunna ki farataak jéggi na ñooñu Sëñ Tuubaa ña doon xeex góor yàlla yi muhaajiroon wal ansaar ñi taxaw lislaam taxaw ñooñu la borom Tuubaa di waxal moo tax mu ne ical xasaa'idi ka asiyaa fi rijaal xat haajaro wa nasaro yaa sal jalaal nga xam ne jéggi na fi ñii di wax ci jamono ji ak ñi doon wax bu njëkk ak ñoom sahaaba yi taxawaloon diine ñoom la borom Tuubaa di wax seen jees yi doon xare nga xam ne jees yooyu mu ëpp doole ci lislaam